yàlla loxo ca kaw. waaye li ñu ñaan yàlla na ko yàlla nangu. fii nag la ñuy defee sax gàtta bi si 2 minutes na sama bàyyi ñu mën ko déglu Seydi Maam Alassane waaye yàlla na yàlla yokkee leeram. Seydi loolay leeram sëñ Ablaye Mamadou Laye loolay leeram waaye bàyyi Seydi Thiaw leeram mi laa bëgg ñu wax ko. waaye ku bëgg am taas ci barkeem naa am Nicolas Ablaye Ba bu ko tegee sunu kaw. billahi wallahi wal kitaab ay ku sa baat jug sa kaw nga wax ko balaa déwén waaye la nga ñaan yàlla ko yàlla def yàlla dolli la encore yeneen 100 ans. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. loolu bàyyi Seydi Thiaw mi ngi noonu dama bëgg nag balaa ngoon balaa bàkkaay yëkk ci ngoon fii laay xamee ne dina saf ngoon wala du saf ay waay ku ci wax bismillah.
yëkki loxo ca kaw.
allahumma salli julli leen ci Muhammadu laay allahumma salli laay Muhammadu Muhammadu Rasulullah la ilaha
jotam la yonen nga Seydina walaay laay laay la la yaram nga Seydina ma njool laay laay la la yaram nga Seydina ma njool laay laay la la yaram nga Babacar Sadikh laay laay la la yaram nga Babacar Sadikh laay laay la laay sëriñ nga Ibnu Rowa laay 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 la laay sëriñ nga Ibnu Rowa laay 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 la laay amin salaatu wa salaam ala rasulullah laay amin salaatu wa salaam ala rasulullah laay amin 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 ya ibadallah laay amin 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 ya ibadallah Aliou Kapten laay amin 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 ya ibadallah min kalimati la